الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه mbokk yi yéen ñu ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew tabaarakallahu ci seen émission ahlu nabi sallallahu alayhi wa sallama ci seen télévision 3STV ngeen ànd ceeg seen mbokk seen xarit Oustaz Mor Seye ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel di am kontante ak mbégte tabaarakallahu ci jàkkaarloo gi yéen macha allahu taala waxtaan ak yéen lu jëm ci wàllu diine ak jamono ak lu lëmbee àdduna li ci yàlla wax ak yonent bi ak mag ñu baax ñi tey nag mu mel ne tabaarakallahu tey dañu fee am gan gu tedd macha allahu taala suñu première émission boo xam ne dañu fee invité waaye ñu invité koo xam ne borom xam-xam la invité koo xam ne borom xikma la invité koo xam ne borom cër la ci wàllu diine tabaarakallahu nekk koo xam ne réew mi kenn dootu ko laajte muy Oustaz Youssoufa Kandji tabaarakallahu tey moom la ñu fas yéenee ànd ak moom ñu ànd koog yéen waxtaanee tabaarakallahu loo xam ne actualité la ci wàllu jamono waaye balaa ñu dugg ci loolu Oustaz dañu koy bàyyi mu nuyoo Oustaz Youssoufa Kandji tabaarakallahu ñu bàyyi la nga nuyoo ak waa askan bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الحمد لله الذي علمنا من العلوم ما به كلفنا صلى وسلم على محمد وآله وصحبه والمقتدي وعليكم السلام ورحمة الله يا أستاذ مور Seye ñu ngi lay fay nuyu bu baax tabarakallahu di la ziyaara di la nuyu tabarakallahu di nuyu waa 3STV waa kër gi tàmbale ko ci kilifa kër gi tabarakallahu nuyu mbooleem technicien boo xamante ni mu ngi fi waaye nuyu téléspectateurs yi tabarakallahu ñi ci réew mi ñi ci bitim réew ñi ci géej gi ñi ci jéeri ji ñi ci jaww ji tabarakallah ñi ñuy dégg te di ñu gis ak ñi ñuy dégg te gisuñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu waaleykum salaam ya Oustaz. baarakallahu Oustaz ñoo ngi am kontaan ak mbégte ci tabaarakallahu ni nga nuyoowee bég nañu bu baax a baax waaye Oustaz ñu xuus rek dugg ci waxtaan bi incha allahu taala li tax ñu woo la ginnaaw bi ñu la santee gërëm la ci sa wàllu disponibilité ndax ñëpp xam nañ ne amuloo jot tabaarakallahu Oustaz ñu bëgg a waxtaan ak yow lu jëm ci wàllu li nga xam ne moom la ñuy coowee Oustaz yi coow li nga xam ne moom moo lëmbee jamono ñu koy coow Oustaz yi di ko coow imaam yi di ko coow borom xam-xam yi mooy ndax fan yii ci ginnaaw rek dafa am benn journaliste bu mag di liggéeyee télévision bu mag toog ci télé bi ne Oustaz yi jaaduwul ay conférence ak yooyu ñu ciy fayeeku Oustaz loolu lan nga ciy tontu ci wàllu woowu ndax Oustaz war na mën a fayeeku ci conférence wala déet. tabaarakallaahu jërëjëf ya Oustaz waa jooju dafa mel ni coowam li maa ngi ko doon dégg la mu wax nag dara la ci xamul Oustaz bu fekkee ni ka demoon daara jàng alquran xiif mar sonn tawte ñu dóor ko mu taxaw di jàng toog di jàng kooku moo dem tey ba am xam-xam ñëw di expliquer xam-xamam lan mooy xam-xam bi alquran lan mooy xam-xam bi sunna te borom taalim nee na xam-xam dëgg bu ñu koy wax jàng farata ba ca jiitu mooy xam-xamu diine kooku ñu ni mënul fayeeku waaw ki nga xam ni nag moom daa def petite section moyenne section def grande section di lekk lu neex di lekk ay booboo di lekk ay biscuiteem def CI 6e am entrée en 6e am CFM dem am BFM am bac ba dem université toog ci bureau yi di nga xam ni moo am na ñoom xamul lu ñu liggéey signé si képp toog kilim bi tàkk signé rek la ñuy liggéey seen big xoso képp waaw kooku am droit fayeeku ay millions te kooku xoso lay def waaye kii defar jëmmi nit
di defar ruux nit ku nar a jàdd mu lay wax na lii baaxul yàllaa ko tere lii baaxul yeneen ci bee ko tere sa sëriñ nettali na ko nangam sàngam ñu ni kooku amul droit faye kon kan moo am droit faye waa léegi moom mi nga xam ni moomu kooku di wax loolu moom li muy liggéey lu ci bari buñ ko daggoon bu ko islam buñ ci génnee woon la ca diine nangu moom dootul amati dërëm buñ ci génnee woon moom la muy liggéey la ca araam ñu génnee ko ca moom daanaka tuut lay fayeeku xanaa 5% lay fayeeku ñooy nit yi diine ñoom amuñu droit fayeeku mu amul dara moo di jàngale alquran di fayeeku baa di conférence di fayeeku comme niñ koy defee moor loolu farata la waaw. kon oustaz su ma la déggee maanaam ki nga xam ne moom moo ubbi daaraam tabax école am jël ay jàngalekatam kooku am na droit fayeeku mais yow mi nga xam ne yaay conférence oustaz ay nit woo la tant ngir bëgg a xam yonent bi wala ngir bëgg a xam seen diine oustaz ñooñu ndax prix war naa tax yow nga bañ leen a defal conférence wala déet. moo c'est la même chose ki toog ci daara jay jàngale ak ki toog ci tant bi c'est la même chose lu leen wutale dañuy jàngale ke daa toog ñu fekki ko indil ko téeréem mu lay expliquer différence bi ak kële nag muy kële téere ba moom la lay expliquer te yow xamoo lu téere ba mel léegi nag ndax juboo ci prix war na mën a tax nga defal leen conférence ça dépend ça dépend waaye yow mi yow Oustaz Mor Seye conférence nga fu nekk gàmm nga fu nekk tabaarakallaa yow mi ma xam yaakaar naa ni nit envoyé na la sax rappel moi jox la conférence nga dem wëlbatiku génnee sa al nga toog ca yaakaar naa ca barab ba ñu ñëw ne la jox ñu lu ñu mottalee bâche yi nga génnee ko waaye nit ki noonu it nit dana ñëw nga xool ko xam ni kii la muy def waaye daf cee ut dara waaw daa dem luye ay chaise luye bâche te bâche yi waxuñu chaise yi waxuñu moor ñaata nit ñoo def woote jataay amul ay chaise jataay ba continuer na ñaata nit ñoo taxawal jataay ba amul bâche jataay ba continuer na waaye jataay bu amul waxkat est-ce que dana am jataay bu amul waxkat waaw kon kooku bu ñëwee la muy def am na tuut waaye as tuutam soosu war na ci génne nag ni yow mi demoon daara te dañu jàngal ñun ñu sol lu rafet toog yow da ngaa tiimoon ba nga ko doon jàng ñun ñu ngi lekk ba suur yow da ngaa xiifoon ba nga ko doon jàng kenn dóoruñu yow xaw nañ laa rey balaa ngay man masala bi waaw xanaa kon kooku nga coppati ni tuut jox ko yow nga teg ci sa bët bi rek ni kooku daal warul lekk lool loolu nag soxora ngi bëgg dugg nag añaana ngi bëgg dugg léegi oustaz loolu cadre boobu li nga ci leeral am na solo waaye léegi bi ci des mooy bu ñu duggee ci cadre oustaz bi nga xam ne mooy conférence ñu ñëw ci imam bi nga xam ne dañu koo fal ci jàkka ji jox ko jumaa ji mu war a jiite waaye léegi imam boobu ndax tey nit war naa faatu ñu ne imam bi na ko sang wala imam bi na ko miiras wala imam bi na ko jullee imam bi fayeeku ci loolu ndax loolu jaadu na dagan na waaw nit ki bu faatoo fi nga mujjee bala maa ñëw ci tudd mais nit ki bu faatoo bala ñu ko miiras dañ ciy fay bor ci xaalis bi mu bàyyi dañ ciy fay bor ku ko amee la nga fay ko ci xaalis bi mu bàyyi ci li ñuy génnee sangkat yi sangkat yi fay leen ci bala ñoo miiras ci xaalis bi mu bàyyi ci li ñuy génnee fay ci kay gas bàmmeel ba ci xaalisu néew bi doon tele nag ci xaalis bi nag kenn amul droit génne ci def dëj kenn amul droit dépasse ci dëj déedéet ndax loolu du farata jaale ji yow déet loolu du farata waaye yii mën a wax farata la néew bu faatoo dañ koy sang néew bu faatoo dañ koy sang néew bu faatoo dañ koy suul yooyu yëpp dañ ko cee war a génne ba ci miraas mi boroom xam-xam bi ñëw di miraas am na droit fayeeku leen am na droit ne leen néew bi balaa ma koo miraas da ngeen may fay nangam loolu dañuy calculer alal ji génnee xaalisu fay bi génnee ko ba noppi door a miraas la des bu dee xaalis bi maanaam 1 million la dañuy génnee 1 million ci 1 million yi dañ ciy génnee la ñuy fay imam bi la ca des ñu miraas ko am na ñoo xam ne 10% la ñuy fayeeku
waaw maanaam xaalis bi buñ ko xaajee fukki xaaj ñoo moom fukkeel ba te dagan na xam lu tax Seyduna Muhammad daa waxoon ne dem leen jàngi miraas ndax miraas mooy xam-xam bi ñëkk raaf sama xeet bi miraas moo gën a jafe moo gën a risqué it waaw borom xam-xam bi ñëw toog di la calculer mor léeg-léeg daa miraas moom la dana durer 1 mois mor daa miraas ba noppi ñu convoqué la ci tribunal yóbbu la ci police yow imam bi laa wax imam boobu ñëw jàng miraasam ba xam ko nga xam ne bari na borom xam-xam yoo xam ne tey boo leen laajoon masala miraas du gag waaw dana am xam-xam lool tële ci miraas waaw ko man ñëw am na droit ni la 10% nga may fay luy 10% bu dee xaalis bi 1 million la 100 000 francs yi moo ko moom bu la fayeekul nag xam nga nu muy def comme daara ji ni ñuy def mooy dugg leen yéen waa famille bi ngeen waxtaan lan ngeen di jox miraaskat yi ñoom ñu dugg famille bi ne xaalis bi nañ ci génnee temps jox ko miraaskat yi la ca des ñu door ko ñu door ko këfin ñu door ko doon séddale ñu doon kon boog farata la ñu xaaj ko génne alal ji génne ca lañ cay fay ñu door la des ñu door ko miraas waaw dégg nga kon boog ka ñuy miraas kooku ñu fay ko dafa jaadu parce que boo ko amuloon da nga koy wuti kon boog waaw Mor maçon bi da nga koy fay wala déet moom loolu lay liggéey menuisier bi loolu lay liggéey Mor sabarkat yi dañ leen di fay musiciens yi balaa ñoo def concert da nga leen di fay fecckat yi da nga leen di fay boo demee lamb ja kay yor micro ba naan aywa guddi na dañ koy fay waaw ñu ni imam bi bu kenn fay te mooy def li yàlla wax déedéet loolu fu mu tegu moo Sénégal rek la imam yi amul salaire waaw boo demee yenn réew yi imam yi dañ leen a gàddu salaire chaque fin du mois ñu fay leen te looloo jaadu nag ndax imam bi nga xam ne bu tudd moom ngay woo dëj moom ngay woo lu la jaaxal ci sa wàllu diine moom ngay woo boo tëddee sax gént bu garaaw boo xëyee ci imam ba nga jëm waaw kay yow daal ci sa ndaata tëllëx ngay nekk rek dootal imam bi mbay boo jaaxle nekk ci imam bi sa xel dem ci imam bi nga war ko seete waaw kooku da nga koo war a fay nag rôle bi maire bi nekk ci commune bi am rôle boobu la imam bi am chef de quartier dañ leen a fay imam yi dañ leen a war a fay gouverneur dañ leen a fay imam yi dañ leen a war a fay ba mu yéeg ndax ñoo yem même rôle mu ma la gën rôle sax faf ndax la ko waral mooy imam bi lam lay tegtal nag moo tax ala kulli taabiin dilalatu taabiin lima huwa ajda la li jalbi ataayi wa taalimum fardun walaw bi ijarati wa ila alayka al ismu dur yowma liqaayi ki ñu topp kooku daa war a tegtale kaka topp alquran ak sunna warul leen a wax loo xamante ne day duufal poosam ok wa taalimuhum fardun nga wax leen la yàlla wax ak li alquran wax ak li sunna wax farata la. kon oustaz dinañ taxaw foofu. wur leen wax li tax muy duufal poosam. léegi oustaz yow gàmmukat bi. yow mi ñëw oustaz ñu jox la tem. nga war cee waxtaan war a waar nit ñi. oustaz nga nekk ci yonent bi moo xotti asamaan si sëñ Tuubaa moo julli ci géej gi alaaji Malick moo xar jaww ji nekk ci loolu oustaz ngir boo waxee alaaji Malick moo xar jaww ji tiijaan yi jël seen alal jox la. boo nee sëñ Tuubaa moo julli ci géej gi murid di jël seen alal jox la oustaz waa loolu baax na waaye oustaz est-ce que waxtaane jikko yi oustaz est-ce que loolu noo ko jàngatee yow. jërëjëf Alaaji Mor yàlla na nga dem Makkatal Mukarram yàlla na nga ziyaare ji Seydina Muhammad déwén premier vol bii dem boobu la fi bàyyi de na nga fexe ba na nga ca dem Alaaji Mor toog di waxtaane yooyu mbaax yooyu dara nekku ca waaye nag am na lu ko gën bul wax ni gaa ñi dem nañu damay naan yaccar defal la gaa yi daan def topp fa ñu topp bu yàggee nga yegg mooy lan xar baax yooyu baax na waaye nag wax diw nan la def nag ba yàlla teg ko ci maqaama boobu mu jaar foofu ci maandoom ci ragal yàlla ci téye làmmiñam ci lekk lu lew ci maandu ci alal maandu ci jigéen maandu ci alalu nit ñi maandu ci deru góor ñi
moo ko gën nag moor nit daa wax nag di wax di tagg sa sëriñ di ko tagg ba faf ko xas ndax waaw point bi nga ko waroon a taggee da ngaa dévier donc dévier wax ko li nga xam ne taalibe bi tey bu doon def lu jaaduwul ñu ne ko sa sëriñ ka tere na ko moo tax mag ñi Sénégal yi amul lu ñu terewul moo est-ce que alquran bàyyi na dara maa farana fil kitaabi est-ce que Seydina Muhammad bàyyi na dara est-ce que saxaaba yi bàyyi nañu dara kon moor magi saxaaba yi lépp lu nekk ci alquran nekk ci sunna wax nañu ko kon ka ngay tere bu la neexee nga tere ko ci sëriñam su boobaa mu bàyyi loolu bu demee nag ba nekk ci nga ne ko kaay nag sa sëriñ li mu am moor borom daalee nee na sa sëriñ maqaama bu dul maqaama yàlla maqaama yeneen takkal ko nag waaw bu dul sëriñ bi yàlla la waaw wala sëriñ bi yonent la waaw garab boo ko takkal ko sama sëriñ moo fees samay bët sama sëriñ moo fi ëpp xam-xam loolu nag bu mu tax nga xas ñi si des de yow sëriñ rek nga gis nit ko waa ji daa toog moor ne sama jabar day aka mokk pooj beneen waaye ne ko maa ci xam dara coow li duggul ci penc mi waa ji toog ci penc mi ni sama jabar aka mën a togg aka mën a yekk aka mën a fóot aka mën a paase aka man kawlal benn waaye ne ba xër ñet ni ko maa ci xam dara coow li duggul waaye lan cee jànge mooy waa ji xamul woon ni moom jabaram la xam waaye jabaru gaa yi nag yow sa sëriñ bi dëgg la sa digganteeg moom kooku gisal ko moom gis na la doy ci lépp nag boo ko lekkee ba pare ku seddu gëmm waaye nag ña ca des nag respecté leen mooy nag dëggal naa ñëpp waaye nag kii moom a doy kon boog ki toog ci tànt boobu di wax lu nekk maanaam limaahu ajdaa rek limaahu ajdaa laa li jël bi ataa yi bul wax mor waxkat buy wax ngir lu mu def ci poosam dëggam mën naa néew waxkat buy wax ngir darajaal ñi mu jàkkaarloo dëggam mën naa néew kon na wax rek te yàlla tax bu fekkee ne yàlla tax ji nag am nga ci lépp nag waaye kii sa wërsëg kuy xalam da ci jaay barke ba yaay borom sëñ Tuubaa julli na ci géej gi ba ñu may la oto Cheikh El Hadji Mal danaan fanaan nag ba ñu may la oto waaw loolu nag loolu lu am la waaye nag léeg-léeg del nettali gaa yi ñooñu façon bi ñu dund boo xamante ni nag dinañu xam ne ndekete ñii ñu am du suñu morom laa li jël bi ataay barakallahu léegi oustaz man su ma ñëwaatee foofu ba tey ci fi nga nekk oustaz élection yaa ngi nii suñu kanam te boobaak léegi Sénégal foo toll jàpp nañ ne sëriñ warut a wax ci politique sëriñ bi warut a wax ci politique oustaz bi conférencier bi ñëpp xam warut a wax ci politique waa oustaz loolu moom yow noo koy gisee yow en tant que yow mi sol robu avocat tey pour plaider sëriñ si ak oustaz yi. moor sëriñ bu waxul ci politique nekkatul sëriñ. nekkatul sëriñ. sëriñ bu waxul ci politique. nekkatul sëriñ. lu tax loolu oustaz. ok alquran lu muy àndal. jamono hadis lu muy àndal. jamono politique lu mu toll. jamono kon jeex na. Seydina Muhammad géer gu baax googu ki nga tuddee ki nga xam ne waa kër ma tax nga tuddee émission bi ahlu nabi. yéen tamit dama politique. waaw. waa Ruum. buuru Kaysar. buuru Ruum. yéen ci bi daan na bindanteeg ñoom ay lettre. Makka. sulhu Hudaybiya pacte bi ñu fa signé woon pacte lan la. politique pure administration bu garaaw ko. te yonent bi boobu yonent bi moo ko def. Imam Ali nekk secrétaire am. waa Makka ni ko fii ak 3 ans dañu lay tere doo dugg Makka doo aj si. Ali bañ. yonent bi ni ko def ko. d'accord waaw loolu politique mooy lan sama territoire tey maanaam. politique am nañu problème maa yow ñu fermer frontières yi. yonent bi def nañ ko biir Makka. loolu politique la. kon politique kay wax ca politique. te politique nag pure mort waa mort
ay moor xool nañu bureaucrate yi ñu yàgg ñoo jiital réew mi teewul ñu ngi ñaxtu moor fal nañu démocrate yi fal nañu républicain yi fal nañu extrême droite fal nañu waa gauche fal nañu société civile yëf yi doxul ma oustaz te ñoo làmb taalibe yi ba xam. kon yow oustaz su ma la déggee yow kon yow da ngaa bëggoon yow monsieur Macky Sall président de la république woo benn borom xam-xam lu jëm ci wàllu diine taftal ko ci wetam def ko ministre conseil wala député wala nangam su ma déggee sa wax daa mel loolu ngay bëgg a wax. ministre conseil dama koo xeeb. na ko def ministre buy feeñ ci télé bi di wax. imam sàngam diw. yor daara di jàngale alquran. di toj masala yi di fiir alquran yi kooku fal nañ ko ministre nangam ñu xool. wala fal nañ ko directeur général nangam ñu xool ba xam danañ fa dégg lobby wala déet. Mor tooxi doona yi ngay dégg ci àdduna bi këpp kees yi. détournement yi. deniers publics. ñooñu di audité nu ñu tudd sax. mosoo dégg ñu audité taalibe. ah waaw nañu xool ñu jàng alxuraan ba xam. nañu xool ñii ñoo wax naan dañuy conférence dañuy fayee comme déet nañ leen làmb ba xam. nañu xool sëriñu daara yi ba xam. nañu xool taalibe yi ba xam xool ba xam danañu doxalam déet. waaye jàpp ni yëf yi moom ku politique waroo ko am. kon nit ñi nañu politique ngir ñu am ko. d'accord xam nga lu tax. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la mu jàngaleen borom xam-xam yi di ko nettali. kooku bu wàccee ci géew bi mën na cee mucc tey ëpp li ëpp ci politique see génnuñu ñett yi. ayatul munaafiq iza hadatha wa iza waada wa iza tumina génn na ci yi. waa politique Sénégal di génn ci. mandarga naafiq ñaata la. ñett su waxtaanee. fen boo ko wóoloo. war la bu la joxee rendez-vous. faussé ko xalaas. oustaz kon léegi kon yow comme demee na noonu oustaz léegi yow sa mbokku oustaz yi nga xam ne yéen a bokk ci li ngeen di yëngu yéen a yor daara yéen a nekk ay conférencier kon oustaz est-ce que jotul kon ngeen changer système comme tey BSDA tey musiciens yi dañ fay fayeeku ñii feeñ télé dañ fay fayeeku am nañ carte artiste mais oustaz comme yéen est-ce que jotul kon ngeen changer formule bi ngeen di doxalee jël mbubbu taalibe bi teg fee ut beneen yoon bu ngeen jaar est-ce que jotul kon pour loolu am. jaadu na léeg-léeg ma dégg ñu ne grand théâtre kenn waru faa defee mbiri diine moo way taalibe moo dañoo du grand théâtre dafa def sant dafa def gàmm dafa def takkusaan sëñ Babacar dafa def takkusaan sëñ Fall grand théâtre ba suraan waaw kon ñun dafa am lu ñuy xeex ñun ñuy xeexal war nañ leen di bloqué di jël dat yi ba dat yee jeex ba bu ñu ne grand théâtre ñu ne taalibe jël nañ ko dafa jaadu nag boo ko defee ñu wane ni ñun ci réew mi la ñu bokk élection maire bu jotee taalibe yi war nañu di ko xëccoo yooyu waaw bokk ci élection yi Oustaz Alioune Sall yàlla na ko yàlla dolli wér defoon na ko waaye gis nga mu mujjul nekk député te gis nga moom Oustaz gis nga léeg-léeg nit ñi wax ni ci li nga wax ni nit wóor na wax ci politique moor politiciens yi bala ñoo wax ndigal kan la ñuy ñaan ndigal bala ñoo wax daal kañ la ñuy ñaan ndigal dem Touba sukk ci ronu Serigne Mountakha Mbacké borom béjjaaw bu rafet bi ñaan ko ndigalu wax wala ñaan ko ndigalu bokk ci def candidature wala bu mu posé sama candidature boo dem dinaa war ci këri taalibe yëpp ni leen nag tey damaa nekk candidat ñoo nga ñaan digal kon kay war nañoo ñoom am candidat direct taalibe yi ndax war nañoo bokk ci loolu ba tey dem BSDA di génne ay keset di génne ay clip ba ñun suñuy clip rangaloo ci télé yi waaw boo génnee clip ñu la di wuru génnee clip lu tax lan moo tax laa tasubbu dëër fa inna Allaha huwa dëër jamono kenn du ko ŋaññ inna Allaha laa yughayyiru maa bi qawmin hatta yughayyiru maa bi anfusihim yàlla nu mu ñu teg ñun ñoo bëgg mel noonu kon ñun nu ñu dugg ci système bi def ay clip ñu ko ciy teg dugg BSDA signé bu ñu tegee sama clip ñu fay ma ci nangam loolu moom moo jaadu taalibe yi moo dañoo war a dugg ci système bi ñu taalibiser système bi waaw système bi moo dañu ko war a taalibiser waaw dugal ci yëpp nag
yëf yi maanaam yëf yi nag am taalibe waaw dafa war a am taalibe. waa léegi oustaz léegi comme demee noonu taalibe bi gaw ma ne dina yëf yi am taalibe dina yomb xam nga lu tax télévision yi ñu fi gis tey Sénégal ñu nekk télévision yu mag oustaz boo waree invité waykatu musique yaa koy jox gasoil boo waree invité fecckat wala rappeur yaa koy jox gasoil mais boo waree invité oustaz bi mooy fay ngir nga invité ko ba mais oustaz léegi loolu léegi yow loolu loo koy layalee. waaw loolu mooy rek maanaam cër bi ñu ñàkk jox ci média yi moo oustaz média yi de gisuñu ci suñu bopp waaw télévision yi rajo yi journaux yi site internet yi gisuñu suñu bopp ñun daal li ñuy utiliser mooy xuloo benn film di daw ba mu yàgg ñu dugal ci benn xuloo dem oustaz diw jël oustaz diw jaxase leen loolu de li ñuy itteewul ci média yi wala bisu kat baal xamis ci guddi mu mel ni diine daal moom par àjjuma ba weeru koor danañ tung-tung di naataatal di tëgg di fecc di sabar di ndaw labbin ba àjjuma jot ñu ne oustaz yi auzu billahi mina sheytaani onze fan nga koy onze fan nga koy parce que la nga waroon def defoo ko programme journée bi war naa cee dugal éducation religieuse ak bu mu mën a doon nag ak bu mu mën a doon maanaam journée bi daal suñu borom war nañ ko ciy jox la mu moom. war nañ ko caa jox la mu moom moo xam jullit bi la moo xam chrétien bi la moo xam ki gëmul dara la waaye la muy wax ci mbiru yàlla la jox ko ci cër waaye suba ba ngoon diine du am dara samedi day ci raw maanaam samedi bi oustaz samedi bi nga xam ne ñëpp dañu am jot. waaw caméraman du liggéey day toog ci salon di seetaan 3STV di zappe ñun foofu moom dañ ñuy zappe total nag foofu. maanaam samedi bi daal moom ñun diine duñ ci am cër. samedi bi patron bi toog di zappeem. waaw chaîne yi dimanche bi du liggéey. samedi bi ñun dañ ñu ci zappe. samedi bi nga xam ne xale yi dañuy seetaan télé ba minuit ñun samedi boobu dañ ñuy zappe ñun heure yu porté yi ñun dañ ñuy zappe mbiru diin daal du fa am. dañuy jël heure yi nga xam ni daanaka fa tabaarakallaahu rek maanaam mbalit yi léeg-léeg nga dem oustaz seetal loolu léeg-léeg nga gis ku dem stade amul lu mu jëndee billet ñu bàyyi ba match bi des 15 minutes ñu may ko mbalit waaw mu dugg naan tey si dem naa stade fekk seetaanul dara bu duggee day fekk nit ñi fees ba sax du gis ca gannaaw ñun oustaz yi noonu la ñu jàppee ci média yi ay mbalit ni nga ko waxee ban heure 5 kenn yeewul ñu teguñu ñu nekk ci télé bi di wax rek bàyyi nag ba nga xam ni nit ñaa ngi commencé di jël seen petit déjeuner di naan seen café ñu commencé dugal ñu fa émission yu kenn xamul te biir émission yooyu ñuy def ci suba télé yëpp nag yëpp tout le monde bàyyuma kenn télé yu góor rek télé yu jigéen ñi ñoom ñëpp laa ni amul ku ca jagleel am 30 minutes boo ca jagleel diine lu dul ajjuma daal ci biir émission yooyu ñuy def na yu sew sewaan yooyu danañ ci woo benn oustaz may ko ci 30 minutes waaw te kat moo émission xam ñu ngi koy jagleel kaay yaa ñuy présenté xeesal bi def buzz maa la ko wax oustaz bi lañ naan mooy présenté xeesal bi def buzz ci jamono déedéet émission boobu laa ni bi nga xam ni moom la ñuy zappé oustaz bi émission boobu dañ ciy jox koo xamante ni 30 minutes ni ko kay présenté ñu xeesal bi xew ci jamono kay présenté ñu cheveux bi toj jamono kay présenté ñu baa yi génn modd yi génn kay présenté ñu maanaam façon coob lekk maanaam lekk yi xew ci jamono oustaz boobu dañ koy zappé total daan ci def lépp ba mu des jox ci oustaz te chaque jour nag waroon nañ ci war a mën a jox oustaz nag benn 30 minutes wala benn 20 minutes tey mu ne tey kat xam nga oustaz loo ñu indil mu ne tey damaa bëggoon ñu waxtaane ci benn hadith Seydina Muhammad oustaz tey loo ñu indil damaa bëgg ñu bëgg waxtaan ci benn alquran oustaz loo ñu indil tey rek benn Serigne Touba moom a baytu Cheikhul Khadim moom a teree nelaw dem ba léegi kaay la ñu moom laa indil mbokk yi. baarakallahu oustaz macha allahu taala doyaluñu
doy lu ñu tabaarakallaahu kàddu yi rafet na bég nañu suñu xol sedd na xanaa tabaarakallaahu liñ ñu joxoon ci cër mat na sëkk waaye nag du mën a ñàkk nag Oustaz ñu bàyyi la nga tàggoo lan ngay tàggoo rek benn 10 secondes bu ndaw rek nga tàggoo ci incha allahu taala. alhamdulilah dooli sant yàlla bu baax waaye di la gërëm yow Oustaz di la gërëm bu baax di la sant di la gërëm ci sa taxawaay nit ku la xam nag mooy wax sa taxawaay bu yàgg lool ci wàllu diine ci wàllu boole sa taxawaay ci réew mi néew na lool boroom xam-xam yu ko yàlla may yow la yàlla may sa ahlul nabi bi ay murit a ngi ci ay tiijaan a ngi ci ay laayeen a ngi ci ay xaadira yi ñu gëmul benn tariix sax ñu ngi ci biir nga fexe ba jeunes yi amuñu benn jot ngir jàng rek kon tabaarakallah sa liggéey bu rëy boobu ngay def ñu ngi la ciy sant di la ci gërëm di la ñaanal yàlla jàngal bi ngay jàngale doomi jullit ñi ñu ngi la ci ñaanal di doole di nuyu tabaarakallah waa kër gi caméraman yi monteurs yi réalisateurs yi tabaarakallah preneur de son yi ñëpp di nuyu borom kër gi nag tabaarakallah Cheikh Omarou di ko nuyu di ko ziyaara di nuyu waa daara ji alxusna di nuyu al imam Rawhan Kanji di nuyu waa fondation ashabu rasul yëpp tabaarakallah di nuyu taalibe yëpp di baalu xaq ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. barakallahu ki ñu dalaloon macha allah mooy Oustaz Youssoupha Kandji mbokk yi dégg ngeen waxtaan bu am solo bi li ma leen waxoon ci moom lépp gis ngeen ko nit ku baax la nekk nit koo xam ne kenn dootu ko présenté réew mi tabarakallahu fu nekk mu fay dem di waxtaane yonent bi di waxtaane diine nekk conférencier bu mag bu ko defee mbokk yi ku ko soxla rek da nga koy woo ci numéro 77 506 80 57 incha allahu taala ku ko ci woo rek incha allahu taala di nga ko jot macha allahu taala bu ko defee di wax de yeneen mbokk oustaz yëpp na ngeen xaar tabaarakallaahu kenn ku ci nekk incha allahu taala danañ la dalal fii waxtaan ak yow ci wàllu diine mbokk yi tey lii lañ leen indiloon seen émission ahlu nabi sallallahu alayhi wa sallam lakum minni alxubb wa duaa dawman wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين